asalaamaaleykum mbokk ñi seetaan te duñu topp suñu page bi ñuy wax Sasfal ñu leen di siyaaraat leen delloo seen wàccuwaay comme niñ leen ko dige woon nag ci jamono yi ñu weesu digoon leen jàngaleem code de la route ci kàllaama wolof moom lañ bëgg a tàmbale liñ ciy njëkk a wax nag mooy signalisation routière li ko tax a jóg mooy fexe ba créer code boo xam ne ñi yittewoo tali bi yëpp mën nañ cee sukkandiku ba dox ci anam yu wóor code boobu nag mooy code bi ñuy wax code de la route maanaam muy xeetu sart boo xam ne ñi yittewoo tali bi yëpp dañ cee war a tënku pour mën cee dox ci anam yi gën a wóor code boobu nag làkk la comme yeneen làkk yëpp li ko wuus léegi yeneen làkk yi nag mooy làkk wu muuma la làkk wu muuma nag buñ ko dee wax mooy xool xam maanaam da ngay xool signalisation bi ñu def ci mandarga boo xam ne mooy wax ak yow nga xam ni nga war a doxe ci jamono yooyu noonu ci tali bi signalisation yi nag dañ ko diviser maanaam xaaj ko ci ñetti pàcc bu njëkk bi ñu tudde ko signalisation verticale muy maanaam xeetu lépp luy xeetoog tableau bu ñuy samp ci boori tali bi rek muy taxaw comme ni mu ko indiqué ci signalisation boobu noonu nga bokk beneen signalisation bi ñaareel bi ñu dëppee ko signalisation horizontale muy maanaam bépp xeetu rëdd rek moo xam weex la moo xam jaune la moo xam bleu la bu mu mënti doon rek moo xam rouge la bu mu mënti doon bu ñu rëdd ci tali bi rek ci biir signalisation boobu la bokk waaw ñu mën ko ràññee nag ci buñ ko gëstoo am na beneen signalisation it bu ñuy wax signalisation lumineuse maanaam xeetu liy tàkk ak di fay yooyu noonu mooy ñett signalisation yi nga xam ne moom la code bi di waxee kon ñu yemandeeg yéen foofu noonu te li ci des ñu faram-fàcce ko rek ci suñu vidéo yi di ñëw di wax ne ñu ngi leen di ñaan nag ngeen aimé page bi te abonné pour ñu mën a ànd incha allah ci xeetu jàngaleem code de la route mi nii ba ñi mënul xam seen code de la route wala amuñu jotu jàngi ko yëpp mën ko fee sukkandiku ba xamee ko fi incha allah kon nag jaajën jëf ñi xeebuñu tamit benn suggestion ak benn xalaat boo xam ne rek war ngeen ko mën a dolli ci lii ndax mu gën a yaatu bu soobee yàlla jërëjëf jëf